auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim tey nag dañu waxtaan ci benn xale boo xam ne dafa gëmoon yàlla lool même si jamonoom nag dafa tombé ak buur boo xam ne dafa notoon ab xeetam def leen ay jaam def ko comme ab yàlla boo xam ne dañ koy jaamu waaye nag moom lu mu daan def pour ndax ñooñu mooy def amoon benn njibarkat bu mag boo xam ne moo daan njibar bu defee di def ay mbir yoo xam ne day jaaxal nit ñi di def mbir yoo xam ne day nax nit ñi pour ñu gëm ni kat buur bi moom mooy yàlla ñooñu nag ñoo ko daan dimbali ci doomam googu noonu ba nga xam ne nag njibarkat boobu noonu dem na ba màgget nga xam ne yu bari yi daan def mënatu ko mu ñëw ci buur bi ne ko yow sama sang bi man de li mu ko nga léegi màgget naa li ma def it lu ci bari mënatuma ko léegi nag li ma gis mooy nga tànn benn xale boo xam ne day ñëw ma jàngal ko njabar gii nii pour ëllëg bu ma fi jógee nax gi ngay nax nit ñi mën a continuer te noonu nag buur bi daal di d'accord daal di xool maanaam xale bi nga xam ne bokk mooy xale bi gën a moo si dëkk bi daal ko koy indil ci noonu nag xale bi commencé di jàng bu xëyee suba gi daal di dem si paa bi njabarkat bi mu koy jàngal ba ngoon daal di ñibbi ci noonu nag xale bi sax si noonu ci diir boobu bu yàgg mu sax ci di dem ak a ñëw am benn bis moom xale bi mu génn di dem ci njibarkat bi ci yoon bi am waay bu ko dogaale waa joo xam ne daa gëm jullit la ba mu ko ñëwee mu jël xale bi dugal ko ci montagne ba nga xam ne fa la laqatu woon ne ko foo jëm nii ne ko man de damay dem ci kër buur ba ci ngir jàng njibar waa ji ne ko est-ce que xam nga ne njibar du lu baax te it lu aram la mu ne ko ndax doo ñëw mu jàngal leen lu gën loolu ci noonu xale bi daal d'accord léegi nag xale bi boole léegi di jàng njibar bi ak di jàng diine islam benn bis nag moom xale bi mu génnaat di dem ci borom xam-xam boobu ba nga xam ne nag mu ngi dox ci yoon bi mu gis benn foo xam ne mbooloo dañu fa daje waaye nag mënuñu jàll ndax parce que daa am benn bàyyi mu boo xam ne day fàddaate bu nekk seen kanam loolu tax kenn mënta jàll ba nga xam ne gone yi yem na ci loolu daal di sëgg forub xeer ba mu foree xeer bi mu wax ne yow yàlla suñu borom bu fekkee ne kat borom xam-xam bii li may jàngal moo gën la ma jibarkat bi jàngal kon yàlla na nga rey bàyyi ma bii nii di fàdde ci xeer bi ci noonu gone gi daal koy sànni bu nga sànni nag mu daal di rey bàyyi ma boobu noonu loolu nag muy xam ba muy xew mu ngi xew ci kanam nit ñi ñëpp léegi nit ñëpp jaaxle li tax ñu jaaxle mooy xeer bu ndaw bii ak gone bu ndaw gii nii naka la mën a defee loolu noonu naka la mën a sànni bàyyi ma bii nga xam ne moo jaaxaloon ñëpp gone gi daal di continuer aw yoonam ci noonu nag moom xale bu bari xam ne jibarkat béykat day fen te it li ko borom xam-xam bii di jàngal loolu mooy dëgg ci loolu nag mu daal koy nettali nga xam ne mooy borom xam-xam bi it xam ne kii kat instant yi nii am na ak ngëm yàlla am dëgër na mu daal koy nag jox benn mu daal koy laabil na ko yow sama doom na nga muñ te na nga jàpp sa ngëm gi bu ragal dara it waaye it bul wax buur bi fi ma nekk ci noonu nag gone gi rey gi mu koy bàyyi boobu moom daal di tasaaroo ci dëkk bi nit ñi nag daal di jàpp ne gone gi moom mën na lépp daal bu ko defee ku nekk nag commencé di ko ut si di sàkku si moom mu fajal leen seeni soxla ku feebar dem ci moom ko mu ñaanal la ci ñooñu nag am na kenn koo xam ne ab gumba la woon waaye it ab ministre la woon ñeel buur bi ba mu ñëwee ci gone gi pour mu faj ko ci noonu nag gumba gi ne ko boo ma fajee loo bëgg ci alal mën naa ko jox gone gi ne ko man soxla mu alal waaye nag leen dong laa bëgg mooy nga daan teg man de su ma la fajee di nga gëm yàlla suñu borom ndax man kat mënuma dara lépp lu may def maa koy def lépp lu may def rek daa neex yàlla suñu borom gumba gi daal di nangu bi gumba gi nangoo nag gone gi daal koy ñaanal bu daal di wér bu daal di gëm yàlla moom gumba boobu nga xam ne muy nekkoon ministre buur bi ba nga xam ne nag buur bi yëg na ko mu daal di woolu ministre am boobu ci noonu nag buur bi daal di woolu ministre am boobu mu ñëw laaj ko ndax da ngaa gëm ak yooyu ministre bi ne ko waaw ginnaaw gi tamit mu daal di woolu gone gi nga xam ne gone gi ñëw nag buur bi daal di jaaxle ndax de gone gi moom mooy même gone gi nga xam ne mooy ñëw di jàng si njibar ci noonu mu jël gone gi daal koy buggal ba gone gi daal koy wan fii beneen borom xam-xam bi nekk buñ ñëwee mu commencé
commencé si nga xam ne mooy ministre bi jël si teg ko ci baatam si la jël teg ko ci baat bi ni ko weddil wala ma rendi la kooku daal di bañ ba mu bañee mu daal di koy rey mu teg ci keneen ki mooy borom xam-xam bi nga xam ne mu doon jàngal gone gi moom it mu forcé ko pour mu tànnaloo ko pour mu weddi baam rey ko kii it daal di sax ci ngëm yàlla moom it mu daal koy rey mu nekk moom it ñaareelu saxit léegi nag kenn si des mooy gone gi waaye gone gi nag mu bëgg na koo rey waaye mënu koo rey li tax mooy gone gi moom rek mooy ki nga xam ne moo mën jibar bi ndax moo ko doon jàng ci ñëwalkat bu mag bi loolu tax nag faaw mu xool weneen yoon wu mu jaar pour mën a delloo gone gi ginnaaw pour mu bàyyi gëm googu nekk mu commencé nag di ko jéem a tiital yooyu mu ba ko soldat yi dem ba si benn montagne bu kawe ñu bëgg koo rey ñu ne ko da ngay ubbi ba ñu rey la waaye nag foofu it mënuñ ko rey ginnaaw gi ñu dellu si waat si buur bi ba mu delloo si buur bi ñu yóbbuwaat ko si géej gi waaye bañ demee foofu yàlla suñu borom daal koy musalaat buur bi nag daal di jaaxle xamul lu muy def ak gone gi ndax bëgg na koo rey waaye mënu koo rey benn mënu koo rey mënu koo tiital lu mu di defit du tax gone gi dellu ginnaaw léegi nag gone gi nag di ko proposé leen ne ko fekkee ne nag da ngaa bëgg mucc ci man nii bu fekkee da nga maa bëgg a rey am naa benn solution moom gone gi ma wax ni ko bu fekkee da nga maa bëgg a rey leen dong mën a def rey mooy da ngay dajale nit ñëpp mooy xeet bi yëpp da nga leen dajale ci benn ëtt bu ko defee nga daal may takk ci benn garab nga jël benn fit sama fit yi léegi nag yow boo may booy fit boo jëlee fit di fit da ngay wax bismillahi rabbil ghulami bismillahi rabbil ghulami mooy maa ngi tàmbale ci turu yàlla boroomu gone gi buur bi daal di d'accord comme d'accord nag mu dajale nit ñëpp ci benn ëtt daal di takk boobu ci benn garab jël benn fit ci fitam bi mu daal di wax ne bismillahi rabbil ghulami daal di fit ba fitee mu daal di koy jam ci bopp bi gone gi daal di dee gone gi daal di dee ñëpp nag ñii ñëpp daal di waxandoo ca kaw nga xam ne lu njëkk da leen nappoon ba kenn ñemewul woon a kenn ñeme ko woon a weddi waaye nag gisee loolu nag ñoom ñëpp daal di waxandoo bismillahi rabbil ghulami ñoom ñëpp ñu daal gëm yàlla kon boobu daal sacrifié nga xam ne gone gi sacrifié na àdduna ngir gindi ak xeetam mu nekk kon moom ñetteelu soxit moom nag buur bi ginnaaw bu mu jaaxle ndax ñëpp daan nañu gëm ñëpp si xeet yi daan nañu dugg ci diine islam mu jaaxle léegi nag amul benn solution loolu nag ñi nga xam ne dañoo gëm mu mbugal leen mu daal di nag gas benn kàmbu taal ko ba safara si jëf fi képp koo xam ne dafa gëm yàlla rek mu jël la taabal la ci biir mu leen def noonu benn par benn bañ jeex tàkk léegi nag benn jigéen nag daal ci des benn jigéen boo xam ne mu ngi yoroon doom moom nag yaay ji am yërmande ci doomam bi mu nar a dellu ginnaaw yàlla suñu borom wax loo gone gi ne ko yow yaay mu ñëw yaa nekk ci dëgg ci noonu nag mu daal di dugg ci sawara si moom ak doomam ñu daal di faatu ñoom ñëpp nag nekk saxit bu mujj ci jullit ñi nga xam ne waxoon nañ amanna billahi rabbil ghulami gëm nañ yàlla borom gone gi ko defee nag sa boobu noonu moom la alquran di nettali ci aay yi ñu wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها عقود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين الشهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم المصطفى الكريم jërëjëf mbokk yi kon xista bi fii leen waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
bismillahi irrahmani irrahim innahum fidyatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum huda. boogi dee dañuy waxtaan ci ñi nga xam ne ñooy asxaabul kahf. asxaabul kahf nag ab benn mbooloo lañu woon boo xam ne dañoo gëmoon yàlla lool. ñu nekkoon ci benn dëkk nag, dëkk boo xam ne ak kéefar ga woon, ñëpp di jaamu ay xërëm. ñoom nag yàlla defal na leen tawfiixu ñu gëm ko. léegi nag ñu ni gëm gii ñu gëm ñun duñ ko yemale suñu bopp rek, ndax bu boobaa ëllëg yàlla suñu boroom danañu laaj ndax gindi woon nañ sunu mbokk yi. loolu nag tax ñu commencé dem si nit ñi di leen woo, jëmal leen ci yàlla, naan leen bàyyi leen xërëm yi ngeen di jaamu, ndax xërëm yi mënaluñ leen dara, te ngeen jaamu yàlla mi nga xam ne moo leen bind yéen ak seen baay yi. waaye xërëm yi ngeen di jaamu nag moom ngeen xam ne yéen a ko yett, mënul dara. waaye nag nit ñi dégguñ leen, ñu continuer seen woote. nit ñi di leen tëkkoog di leen menacer, waaye taxul ñu arrêté. ñu continuer rek seen woote googu noonu. mbugal nañ leen ak lu ne def nañ leen ko, waaye teewut ñoom ñi yeggal seen woote ba buur bi sax jot na ci. buur bi it bam fi jotee mu tere leen, waaye ñu bañ. ba nga xamee ne ñoom waa mbooloo moom noonu nag woote nañ ba sonn, kenn wuyuwu leen, ñu daal di découragé. léegi nag ñu gedd dëkk boobu ne dañuy génn dëkk bi pour dem beneen dëkk. bu ko defee xëy na ñooñu buñ leen woowee ñoom di leen dugg ci islaam. ci noonu ñu jóge ci seen dëkk boobu génn di dem. ba ñuy dem nag ñuy tudd yàlla di ko sant, di ko saabal fu ñu toll. ci yoon wi nag ñu daal di sonn. biñ sonnee ñu gis nag benn xur boo xam ne mu ngi nekk ci kaw benn montagne. ñu daal di fay dugg nag pour noppalu. naka lañ fa dugg rek commencé sentir ak gëmmentu. ci noonu ñu daal di nelaw fa nelaw yu gudd yu xóot lool sax, nga xam ne ay ati at ñu ngi jàll ñuy nelaw rek te yeewu wuñ. ñoom nag ñu mujjee soppeeku, am ne ñu dem ba am ay karaw yu gudd. ñuy nelaw di nelaw nga xam ne nag nelaw nañ jirub 300 ak juróom-ñeenti at. nga xam ne nelaw nañ 309 ans lañ nelaw. ginnaaw gi nag ñu daal di yeewu. bu ñu yeewoo nag ñu daal di jaaxle. ñu sentir ne kat ñoom ñii seen yaram bi diis na. ñu commencé nag di laajte, kenn ku nekk naan ñaata bis lañ nelaw. ñii naan ñun de benn bis rek lañ nelaw. daal benn bis rek lañ nelaw. am si wet ga ñeneen ñu naan ñu koy benn bis lañ nelaw. xaaju bis rek lañ nelaw. nelaw koy matul bis, xaaju bis rek lañ nelaw. ci noonu nag ñu commencé sentir ak xiif. ñu ne nag dañuy yónni kenn. ci noonu nag ñu yónni kenn ne ko demal nga jëndal ñu lekk ndax dañoo xiif. na nga def ndànk na nga moytu nag bu baax, ndax nag nit ñi ñu ngi ñuy seet xam naa ne. te ñoom ba tey xamaguñ ne nelaw nañ ay ati at jàll na ba ñooñu ñuy wax sax dee nañ. waa ji daal di génn di dem, waaye nag gis ne lépp soppeeku na. dem ci benn boutique, am demee ci boutique ba borom boutique ba bu mu ko gisee rek dafa daal di jaaxle ndax melokaan bi mu yor. mu daal di jox borom boutique bi xaalis bi. borom boutique bi delloo ko ne ko xaalis bi dafa yàgg. ci noonu nag waa ji nag daal di jaaxle. foofu nag ci lañ xamee ñoom ne kat ñoom lañ nelaw nañ ay ati at. jaaykat boobu nag daal di koy commencé daal di koy comprendre. moom moo siiwal xibaar bi.
nga xam ne borom boutique boobu nag moo tasaare xibaar bi ànd ceeg mbégte nag, ndaxte jamono jooju fekk na daanaka ñëpp tuub nañ. nga xam ne buur ba fa nekkoon doonoon ab tooñkat faatu na bu yàgg, teg si it ña fa nekkoon daan jaamu xërëm it faatu nañ. ci noonu nag waa ji daal di saxub diir foofu na leen nag xaar leen ma dellu nag sama mbokk yee wax leen nag li nga xam ne mooy dëgg ji li xew. ginnaaw gi nag buur ba nga xam ne moo fa nekkoon ba bu yëgee loolu daal di gaawantu nag dem ci ñooñu pour dajeeg ñoom, fekk leen ca xur ba ñu nekkoon ngir gis leen foofee. ba mu demee nag mu daal leen gis fekk leen ñuy dund. ci noonu nag mu nuyoonteeg ñoom saawanteeg ñoom ànd ceeg mbégte lool. mu woo leen nag ne leen da ngeen ñëw nag ci dëkk bi bu ko defee ngeen dëkk fii, ngeen dëkk ak ñun ci dal ak jàmm. waaye nag dogalu yàlla daal di wàcc nag xam ne mbooloo moomu noonu nag daal di mujjee faatu. ba nga xam ne nit ñi ñëw nañ ba gis leen ñu daal di mujjee faatu. ci noonu nag ba ñu faatoo nag buur beeg ñam àndaloon nag ñu daal di jooy am nakar lool ngir tàggatoog ñooñu nga xam ne ay mbooloo lañ boo xam ne dañoo gëm yàlla loolu tax nag ñu daal di jooy. ci léegi nag waa dëkk ba nag daal di am yaqiin ci ne yàlla mii nag yàlla suñu boroom nag ku am kàttan la, ku mën a dekkal nit la ginnaaw ba mu faatoo. saa yu ko soobee rek ak saa yu ko bëggee mën na koo dekkal. moom yàlla mi nga xam ne moo yeewaat ñi nga xam ne nelaw nañ 309 ans, kon kooku moom dekkal nit du ko të. kon innahum fidyatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum huda. ñoom de am mbooloo lañ woon boo xam ne dañoo gëmoon yàlla, ñu dolli leen ak ngëm yàlla, ñu gën a dëgëral seen ngëm yàlla. kon nag wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. tey dañuy waxtaan ci benn waay boo xam ne muy bokkoon ci waa banu Israil, ñu koy wax Uzayr. waa banu Israil ba nga xamee ne Seydina Musa alayhi salaam faatu na, dañoo delluwaat ci seen mooy yàlla ga nekkoon. ci noonu yàlla suñu borom daal di indiwaat foofu beneen buur bu ñuy wax Buxtansar mu daal leen noot di leen mbugal mu tar. lépp loo xam ne ñoom it ñoo ko moom mu yàq ko ba mu taal ko. li nga xam ne mooy Tawreet mu dajale yëpp taal ko ba nga xam ne ay téere yu néew moo ci desoon nga xam ne seeni borom dañ ko nëbboon ngir bañ buur bi gis ko. ci noonu ci am nag benn waay bu nekkoon si ñoom ñu ko doon wax Uzayr moomu nag dafa mokkaloon Tawraat. waaye nag moom Uzayr wute am na ci moom. ñii dañ ne ab prophète la, maanaam ab nabi la. ñii ne déedéet benn waay la rek boo xam ne dafa selloon bari woon xam-xam. benn bis nag moom Uzayr moomu mu génn këram ngir dem fa nga xam ne mooy sa jardin ak mu fa demee nag muy witt ci meññeef yi di sant yàlla duy ab peñeem. après nag mu tourné di ñibbi. ba muy tourné ñibbi nag mu ngi yor ab peñeem di def fur wi yeeg yooyu noonu yéeg ci kaw mbaam mi. bi muy dem noonu nag muy sant yàlla di sant yàlla ba far sax mu daal di fàtte ba daal di jaawale yoon yi. ci noonu ci yoon woowu noonu nag mu daal di gis benn dëkk boo xam ne dafa yàlla suñu borom da ko màbbal. ba tey it mu gis fa nit ñoo xam ne dañoo dee ba sax yi lekk seen yaram yeeg yooyu noonu. mu commencé nag di laaj ci xelam naan waaw naka la yàlla suñu borom mën a dekkalaatee nit ñi nga xam ne dee nañ ba seeni yax seen yaram tàggale ko, seeni cër tàggale ko, seen yax yi tasaaroo. muy laaj lool ci xelam. comme moom nag dafa nekk koo xam ne dafa gëm yàlla lool. léegi nag
ab sikki sàkka mu ngi dugg si xelam léegi yàlla suñu borom du ko bàyyi noonu sans dimbali ko ci bi mu nekkee di xalaati lool ci noonu nag mu daal di yëg ak gëmmentu daal di daanu faatu moom Uzayr yàlla suñu borom daal koy faat téeméeri at ginnaaw téeméeri at yooyu yàlla suñu borom daal koy dekkalaat moom Uzayr bam ko dekkalee nag yàlla suñu borom daal di yónni benn malaaka ba mu ñëwee commencé nag di laaj ki nga xam ne mooy Uzayr naan ko ñaata bis nga nelaw mu ne ko man de xanaa benn bis laa nelaw wala xaaju bis rek malaaka bi ne ko déedéet nelaw nga téeméeri at nga nelaw Uzayr na ko téeméeri at ne ko waaw téeméeri at da nga nelaw ci noonu nag malaaka bi daan ne ko xoolal sa ñam bi fekk Uzayr daa yore woon mooy peñe ba mu yore woon wala ñam moom yore woon mu ne ko xool ko ba mu ko xoolee amul dara lu ci soppeeku teg ci it ba mu Uzayr ba muy faatu ba ko yàlla suñu borom faatee dafa faataale woon mbaam mi nga xam ne moom la waroon léegi mbaam mi nag Uzayr xool mbaam mi nag dee na ba médd ba yax yi tasaaroo nga xam ne nag yàlla suñu borom bëgg na koo dindi si sikki sakkaam googu mu nekkoon moo tax mu ne ko nag malaaka mi ne ko xool mbaam mi nii nga xam ne dee na ba yax yi tasaaroo naka la yàlla suñu borom di ko dekkalaatee def ci moom yàpp ak deret rek ak der bi ci noonu Uzayr di ko xool yàlla suñu borom di dekkalaat mbaam bi ba ni mu dekkee ci noonu nag Uzayr nag daal di jaaxle waaye nag mu daal di sant yàlla ak ngëmam gën a dolleeku malaaka bi nag ne ko lii nag da ngay dem ci dëkk bi nag nga daal leen koy nettali ci noonu Uzayr nag tàmbale di dem waaye nag muy dem lu mu romb mu gis ne changé na ndax diggante bi muy nelaw ñu ci bari ñoo xam ne am na ñu bari ñoo xam ne xamoon na leen faat nañ ci noonu muy dox di dox ba dem ba yegg jib dëkkam ba fa yeggee mu nettali leen xissa bi nga xam ne yàlla suñu borom joxoon na ko ay kéemaan yoo xam ne dina si mën a sukkandiku ba saxal ne moom mooy Uzayr ndax Uzayr yi ñëpp jàppoon nañ ne faatu na léegi nag moom Uzayr waxoon nañ ne dafa mokkaloon tawret fekk na tawret moom waxtaan sax daanaka taaloon na lépp moom nag moo ko bindaat ba mu yegg moo ko doon jàngal nit ñi tamit ci noonu nag nit ñi nag loolu kéemaan googu jaaxal leen maanaam li mu faatu téeméer at daal di dekkiwaat mujj gi nag ñoom waa banu Israil ñu di ko mujj di ko màggal di ko sellal yamuñ ci loolu nag ñu mujj nag ne Uzayr mi kat nag doomu yàlla la comme ni ko nasaraan yi waxee naan Isa doomu yàlla la léegi nag dañuy dem ci xissa bi nekk alquranul karim nettalee a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya qaawiyatun ala urusiha qaala annaa yuxyi haadihi llahu bacda mawtiha fa amaatahu llahu 100 caamin summa bacasahu qaala kam labista qaala labistu yawman aw bacda yawmin qaala bal labista 100 caamin fanzur ila tacaamika wa sharaabika lam yatasannah wanzur ila ximaarika walinajcalaka aayatan linnaasi wanzur ila alcidaami kayfa nunsisuha summa naksuuha laxma falammaa tabayyana lahu qaala aclamu anna allaha ala kulli shay'in qadir lii lépp nag yàlla suñu borom da ko def ngir dolli ko moom ak ngëm ngir mu jóge sekki sakam googu mu nekkoon te it mu nekk ab jànguwaay ñeel ñi nga xam ne ñuy ñëw ginnaawam te it ngir kenn bañ a sekki sakkaat yi ci ne dekki moom lu am la. kon bu ko defee mbokk yi loolu moo nekkoon xissa bi kon kii mooy ki nga xam ne yàlla suñu borom da ko faat téeméer at 100 ans at koy deqalaat kon bu ko defee mbokk yi lii moo doon xissa bi kon bu ko defee dañuy taxaw fi beneen yoon wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.